ñun fi leen tëkk mbedd Fass Yeumbeul buun ba Kër Massar ñu fi leen tëkk fi leen juddoo fi leen yoroo fi leen màggee ñii booy yëpp topp sama ginnaaw sama kàddu la ñuy xaar sama ndigal la ñuy xaar te temps bi fii nii dañ fi nekk saa yu dëgg booy amuñu xëy amuñu gontu affaire yi métti si ñoom loolu tar ay nit dañuy jóge si àll ba ñu toj suñu koñ toj ko taal ko dam nu xëy suba buy muy topp booy di jàpp di yóbbu seen yaay sonn seen yaay topp si côté yi di daw di dàqe ñun nag loolu dañ see sonn sonn nañ si taay nañ si quoi ñun dañoo bëgg xam ne ñun taaluñu xeexuñu xulóowuñu ñun jàmm lañ bëgg ak ko ñu jàppale ñun taaluñu dëkk fii nag suñu koñ la fii ne noo ko moom fii ku ñëw di ko taal dina nga diggante ak yow ku ñëw di lakk dina nga diggante ak yow ndax ñun taaluñu quoi dafa nag mooy nu ngi wax commissaire bu Yeumbeul bi ak commandant bi loo xam ne ñun diggante mbedd Fass ba Yeumbeul ba buun ba Kër Massar ñun poste courant ñun taaluwuñu xeexuñu ñun suñu yaay dañoo sonn suñu yaay ay pan cën lañuy xëy 6 heures du matin dem di ko jaay suñu papa yi jaayante ay kër yu ñu ñëw dëkk isaan dëkk kon ñun dëkk bi ñun lamba bi suñu war a gar ñun dëkk bi suñu war a gar mooy defar te ñun politique nu quoi Sonko ñun mën na ko gis ni bët ak bët Macky Sall mën na ko gis bët ak bët ñun xamuñu Sonko xamuñu Macky Sall mais nag ñun ay nit mënuñu jóge fee sol ay kangol ñëw taal suñu koñ yàq suñuy taabalu yaay taal suñuy taabalu yaay yi ñuy war a jaayee toj suñuy magasin papa dem seen yoon ak suba ñu buy mu ñëw duñu wër duñu jàpp duñu yóbbu suñu yaay di sonn ñun loolu waaw avec innocent lan lu ñun loolu dootuñu ko defati ministre intérieur nag ñun ñu ngi koy dagaan quoi bëgg toog ak moom waxtaan ak moom ndax ñun tamit ay journaliste dëkk bi lañu dëkk gis nga booy yi nag sama ginnaaw amuñu xëy amuñu gont suñu sañoon tamit gars yi ñu jàppale ay Jakarta booy di liggéey ngir yóbbu seen kër yi quoi ñun loolu moo tax ñuy sonn mais ñun boo suñu jëmm yi kese kese jarul ñuy sonn quoi na ñun yàlla mën nañu dimbali mais tamit imagine nga dëkk si koñ yow woo si koñ booy boo xam ne yaayam soxla 100 francs mënu ko jox yaayam soxla téeméer mënu ko jox ay samba boo jóge fee taal xëy dem seen yoon ñu jàpp booy yóbbu si prison bi seen yaay yooyu ñu doon joxe sax dañuy mujj sonn quoi ñun loolu bëggatuñ ko si suñu gox bi loolu moom wàllu état la ñun moom ñun jeunes yi nekk si Sénégal seulement Yeumbeul buun mbedd Fass ba Kër Massar ñun suñu war a gar mooy saa bu ñu xëyee nañ jéem a taxale bu yóbbu suñu kër yi dara mais état moo war a jàppale jeunes yi moo war a jàppale booy yi ndax booy sonn nan isaan itul leen liggéey ndax booy sonn nan booy benn liggéey ñun la ñëw rek ñun la ñëw teg nu loxo appuyé nu rek ñu dem ko waa beneen xam nga ñun suñu soxla mën na ko jootoo fenn ndax ñun nekk nu ay politiciens journaliste yi sax pour ñu ñëw fi sax noo jaase ay nit taaba ba ñooñu woo leen pour ngeen ñëw fu ndox suñu doon yàq ñun ay Sarr Sonko Macky Sall ñun ñëpp lañ yemale ñun taal nu dëkk geeru nu xeexu nu ñun jàmm leen bëgg at ko nu jàppale ñun loolu kese leen bëgg loolu mooy dañoo jàpp ay ndaw yu dëkk si koñ bi defuñ dara da la ñëw fekkoon toog nu sibali leen yéen a taal fii rek booy taalu nu ñu fi taal dëkk nu fi boo fi leen dëkk sax ñun waaw mais dëkk nu fi mais nag ñun loolu dooru fi amati da demee ñoom te gars yi tëdd nañ ñibbi nañ dem tëdd quoi ndax booy fi 10 heures 11 heures kenn ko da ngeen tëdd sa kër quoi tëdd mais ñu taal dëkk nu fii non ëpp na 10 personnes gaa ngi yëg di wàcc pour génn leen ba léegi nu ngi si koso yi te yam defaanunu mais ñu taal fii ay dañuy sol ay kangol ñëw fii mais loolu doo fi amati fii kenn du fi ñëw di sol kangol di taal fii loolu doo fi amati suñu dëkkuwaay bi kenn du ko yàq ndax suñu ko yàqee suba ñun nooy sonn ñoo fi ñëw di jàpp suñuy doom waaw loolu bu ñu mën a libéré mooy ñu ngi si indi ministre intérieur pour mu jàppale noonu ndax ñun wéeruwuñ fenn yaakaaroon kenn